loolu rek ngeen ñu habitué parce que ñun su fekkoon ni opposition bi société la yaakaar naa ni budul woon presse bi ba léegi fermé nañ boutique mais heureusement que vous êtes là bi ma leen nuyoo ñu fi teew ñëpp militants yi ak invités yi yëpp dama leen bëggoon wax rek ni dama bëggoon ci juróomi poñ yi nga xam ni notre porte-parole le porte-parole du parti wax na ko léegi ni bu ngeen amee ay questions mais ñu ñaan leen rek questions yi mu tënku ci juróomi poñ yooyu li ñu bëggoon a waxtaanee ak yéen mooy dafa am benn sujet boo xam ne ñu ngi koy waxtaane boobu ba tey muy dialogue bi nga xam ne président wax na ko te ñu wax leen ni dialogue bi de bu dul woon ak respect bi ñu yoreel sénégalais yi duñ ci wax parce que bii xanaa mooy doon ñeenteelu dialogue boo xam ne ñun fekk na ci ak Macky Sall ndax 2016 boobu ñu doon wax dialogue pour libérer kenn amoon na dialogue man de demuma woon parce que nag wax dëgg yàlla booba la ñu nangu sama conseil départemental amoon na dialogue boo xam ni ñaar ci ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ yebal muy Benoît Sambou ak Ousmane Badiane ñooñu ne dañ doon dugal dialogue bi rek pour passer parrainage bi ñun ñu quitté la table du dialogue daal di dem suñu yoon. am na dialogue boo xam ne boobu moom jël naa ci part ñaar ñii ma séq ñoo doon plénipotentiaire u ànd saxal liggéey parti bu nekk benn représentant la amoon plénipotentiaire ànd saxal liggéey amoon na ñaari plénipotentiaire kon ñun xam nañ lan la dialogue boobu li ci nekk soxlawul rappeler waaye nag mujjul fenn du sax queue de poisson parce que queue de poisson mën nañ cee teg bët lu dul benn akki bi nga xam ne bëggoon nañ ko mooy élection wu maire yi ak président de conseil yi au suffrage direct lu dul loolu gisuñu ko ci dialogue nag dinañ wax ci yan terme lañ koy defee wala ñu wax ci ban forme lañ koy defee loolu rek moo indi woon ñun ñu toog di déglu ak itam respecter discipline coalition Yewwi Askan Wi parce que coalition Yewwi Askan Wi ñu ci bëri ñun ak yéen ñoo ko seq dégg ngeen ko rejeté nañ dialogue bi mais coalition Yewwi Askan Wi dans son ensemble mënul woon a rejeté dialogue bi parce que am na kenn ci ñoom koo xam ne dafa nekk ci benn processus de consultation te pareegul te par respect à sa décision ak au nom de la cohésion du groupe dañu bëggoon bàyyi ko ba mu def ay consultation ba pare ñu taxaw jël dialogue am delloo ko comme ni ma ko waxee léegi ci tubaab ndax dialogue bu stérile la kooku nag ki ko yónnee mënul lu dul ñu delloo ko bu dialogue am delloo ko lu tax ñu ko koy delloo mais dialogue dañu xool contexte ban la ñuy defee dialogue boo xam ni ñun ki nga xam ni moom la ñu am te dama koy waxaat fii di ko réaffirmer mooy sunu champion mooy Ousmane Sonko Yewwi Askan Wi waruñu am complexe ni Ousmane Sonko mooy seen champion bu tuddee Ousmane Sonko non seulement xolu Yewwi Askan Wi la laal mais xolu démocratie la laal dama ni leen Ousmane Sonko est une bonne nouvelle pour la démocratie sénégalaise kon su fekkee ni yàlla dogal na mu jël paakaam jam ñu ko ci sunu xol ba pare daal di ni ñu ëmb leen seen xol bu mu wadd jël leen seeni serviette fomp leen seen deret ñëw leen dialogue ak man bu boobaa de dina raw la tubaab ba defoon pes ñu ci biir lex ñu jox ko bi ci des ñun dañoo talul dialogue mënuñoo def dialogue contexte bi may ñun ñu def dialogue kii nga xam ni mooy woote dialogue amul légitimité pour woote dialogue pare na 8 mois moo ko fi dese te nag ñu ngi koy ñaan ni ko na leeral askan wi parce que askan wi jàmm la ñu bëgg dal la ñu bëgg avancer la ñu bëgg Sénégal perdre na temps ci li nga xam ni moom la ñu nekkee kon ñu ngi ñaan président solennellement
mu libérer nit ñi arrêter d'abord siffler la fin de la récréation au niveau de son camp arrêter leen wax leen ni dañu bàyyi dañu bëgg président am 3e mandat nañu bàyyi loolu baaxul c'est malsain ñu ngi koy ñaan mu déterminé wu donc moom warul woote dialogue ñaareel ba ñun suñu toogee di dialoguer détenu yee nga xam ne te loolu dinaa ci dellu si su may wax ci Ousmane Sonko yan détenu il faut que ñu def radioscopie wu détenu yan ñoo nekk foofu ca prison ba détenu yooyu man de jomb naa man kenn rek ci ñoom muy Bassirou Diomaye mësuma sàllawlu nous sommes en politique mais maman docteur rek lay wax man jomb naa du fond de sa cellule mu séen ma man ma toog table ak ki nga xam ne tey moo ko tëj kooku man duma ko def kooku bu yeboo woon responsable am dem man maa demul te ndokk ba nga xamee ni damay gërëm waa ànd saxal liggéey parce que ànd nañ ceeg man kon président créé wul benn condition pour ñu dialoguer ak moom. beneen point bi nga xam ne dinaa ci ñëw ci congrès bi moo di président heure bu ko neexee mu yóbbu ay sabar grand théâtre ànd ak ay militants waa lan moo tax ñun nawloo wunu ba grand théâtre waruñu faa am droit te moom tabaxu ko man en tant que ministre de la femme organisé naa ba tàyyi grand théâtre dama daan wax président Wade ni ko yow man nga tabaxal grand théâtre parce que xam nga ne xajatuma Sorano xajatuma fenn ak mag femme yi kon tey su ma teree grand théâtre xëy na opposition bee tax mais en tout cas mënuñu fa salteel lu ñu salteelul ñoom nous ne sommes pas des pestiférés kon su fekkee ne da nga nekk ci espace politique bi te amuloo nawle amuloo mbokk xooluloo kenn koo gis ku àndul ak yow kooku mooy nit ku bon ki ànd ak yow mooy nit ku baax kooku xëy na dina am ñu koy nangu mais ñun duñ ko nangu mënuñoo dialoguer ak moom parce que ñun waxuñu lan la ñuy dialoguer te dafa nekk ci position boo xam ni moom buñ ko séenee dañuy jëkk a làq suñuy doom door a seet naka la ñuy jàkkaarloog moom parce que yónneewuñu dara lu baax yónneewuñu dara lu baax ñun police la ñu séq ak moom tribunal la ñu séq ak moom am na ci ñoo xam ne juddu nañ ba heure bii ñu ngi dooree xam police sans compter nag lam ñu lebal lebaluñu dara lu tax ñu mën koo wóolu yi fi jot a jaar mooy à chaque fois bu dialogue dee am rek am na lu muy làq ca gannaaw du la wax mukk lan moo nekk ci biir dialogue kon boobu dialogue la koy doyee dialogue wul pour ne la ñu ñëw leen ñu waxtaan pour ñu seet nu ñuy wàññee njëg yi ndax ménage yi sonn nañ dialogue wul pour ni ñu am nañ retard ci njàng bi dialogue wuñu